daara Manbahoul Haqqi moo leen di may seen émission yóbbalu koor. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun. Wat-tini waz-zaytun. Wa turi sinin. Wa turi sinin. Wa dhal baladil amin. Wa dhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. Alaysa Allahu bi-ahkamil hakimin. Alaysa Allahu bi-ahkamil hakimin. Sadaqallahul azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu nan leen daan nuyoo ànd ak yéen ci seen émission boobu nga xam ne mooy yóbbalu koor ci seen chaîne boobu ñuy wax TA TV ànd ak seen daara jooju nga xam ne mooy Manbahoul Haqqi tey ji yaboog juróomi fan ci weeru koor wi di ñaan yàlla nangul ñu sunu koor waaye tamit ñuy ñaan yàlla boole ñu ci ñi muy yërëm ndax umpale woo leen ne fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëg yi yàlla daf ñu coo dig li nga xam ne moom mooy yërmande yàlla nañ ci yàlla boole. xam ngeen ne ñu ngi woon ci buntu boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ay buntu la yu nekk ci àjjana muy buntu yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo doon def lu baax fii ci àdduna buntu yooyee dañ fay jaare pour dugg àjjana. am na ca buntu boo xam ne buntu la ñi nga xam ne ñooy jullikat yi ñoo fay jaare dugg àjjana waaye am na buntu boo xam ne buntu ña doon jihaad ci yoonu yàlla la. tey jii nag ñu indi buntu bi nga xam ne mooy buntu weeru koor. xam ngeen ne am na benn xadis boo xam ne Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu moo ko nettali an nabi sallallahu alayhi wa sallam inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma al-qiyaamati laa yadxulu minhu ahadan gayruhum yuqaalu ayna as-saa'imuun fa yaquumuun laa yadxulu minhu ahadan fa izaa daxaluu ughliqa fa lam yudxil minhu ahadan muttafaqun alayhi. Sahlu ibnu Saad nee na radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm an nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni inna fil jannati baaban nee na nekk na ci àjjana buntu boo xam ne yuqaalu lahu def na ko wax ar-rayyaan. rayyaan di buntu boo xam ne yadxulu minhu as-saa'imuun buntu la boo xam ne ña fay jaare di fa dugg ëllëg yawmal qiyaamati moom mooy ñi nga xam ne ñoo doon woor. kon loolu di wane rek ne njariñu koor waaye di wane ne jullit ñi ñoo ci yaruñu ñoo ci bénéfice muy buntu boo xam ne ña ngi ko min ca àjjana ca yàlla bum ñu ump ñun ñi nga xam ñoo nekk ci weer wi ca yàlla bum ump boolem jullit muy buntu boo xam ne
dafay aji woote ji dafay woote daal di ne ayna saimun ana ñu doon woor su ko defee fa yaqumun ñu jóg bu ñu jógee nag daal di jawal ci buntu boobee nga xam ne si ne mooy rayyaan dugg ci biir su ko defee nag keneen ku dul ñoom lu ci dugg mooy buntu boobu. kon ku mel ne ki nga xam ne si ne dafa sàggane woon koor nga xam ne si ne daawul woor wala boog wooram daawu ko rafetal wala mu saggan lool nga xam ne si ne bu wooree tey bu subaa du woor kookee bu bëggee jóg ànd ak saimuun ya nga xam ne si ne ñoo doon sellal seen koor di yokk seen jaamu yàlla di yokk seen istixfaar nga xam ne si ne daray mboosóor wala daray waxtaan waxi caaxaan wala jëw nekk ci loo xam ne si ne naka su dul doon la bàyyi gi nga xam ne si ne bàyyi nan li nga xam ne si ne mooy tere yi ca topp ndigal yi sellal ko bu baax a baax moo leen di may ñu dugg buntu boobee yàlla dugal ñu ci buntu boobee. mbokk yi comme ñu ko daan defee rek ñu ñaan yàlla jàmm ci biir réew mi waaye ñaan yàlla nangu ñu sunu weeru koor ñu leen ñu dox dijee ba suba ak jàmm insha allahu taala ci waxtu wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daara Man Baol Haq moo leen doon may seen émission yóbbalu koor.